أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bokki jullit yi ñuy déglu bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ni ma ko baaxu woon a defe muy di leen andil xissay yonante yi tey jii ñu am mbégte ci fas yéene andi ki ñuy wax abul ambiyaa yi te mooy yonent yàlla ibrahim alayhi salaatu wassalaam waaye ñu am yéene yi bala ñoo dugg ci sayiduna ibrahim alayhi salaatu wassalaam ñu def benn laltaay bu gàtt rek laltaay bi mooy xamle lan mooy ak nubuwa ñan ñooy yonente yi ñi ñu tuddee ay ambiya u ak rusul ñooy ñan ak it joxe ci ay lay xel yuy tekki ni loolu dafa war a mën a nekk loolu li ko sabab mooy dafa am ci falasifa yi ñoo xam ni dañoo weddi yonent weddi seen am ni mënta nekk moo tax war nañ ci joxe wàll lay xel yuy tekki ni ñu mën a nekk lañu waaye ñu jàngale ci nubuwa lan la jagoo ana lan mooy yi ak nubuwa jagoo waaye ñu jàngalewaat ci it leeral ci biir tomb yi lan mooy rôle bi ak nubuwa di joué mooy lan mooy fonction bi mu war a liggéey danañ ci tudd it li mu yonente yi waxit war gi nga xam ni war na ñu gëm leen ko ñun yonente yi tudd ci it mucc gi leen yàlla musal andi ci tomb boo xam ni it dañ ci wane ni yonente yi ñooy roytee ci mbindeef yi danañ ci andi it seeni mujisaat duraan yi xisa yonente yi li tax yàlla nettali ko ci alquran mooy xikma yi ci nekk njariñ yi ci nekk ba tax yàlla dina ko nettali leeral ci it alquran ngir mi mu jaar ci nettali xisa yonente yi doog a dugg nag ci sayiduna ibrahim mi abul ambiya alayhim salaatu wassalaam kon tomb bu njëkk bi liñ ci jëkk leer mooy ñan ñooy yonente yi ñooy ñi sunu borom tànn ci doomu aadama yi yan leen ab wooteem ñu war koo jottuli nit ñi jamono bu ne ñuy àndaale di bégal nit ñi ñi gëm yàlla di def lu baax danañ leen bégal ci yoolub yàlla ak payub yàlla buñ war a am fii ci àdduna jëkk àlaaxira di ñëw waaye noonu it lañuy xuppee ñi nga xam ne dañoo weddi suñ borom di def lu ñaaw xupp leen ci mbugal moo xam ni war na leen a dal ëllëg ak mujj gu ñaaw fii ci àdduna loolu mooy li suñu borom wax ni wa maa nursilul mursalina illa mubashirina wa mundirin mooy yónni wu ma yonente yi ndare ngir ñuy bégle ak a xuppe fa man amana wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun wax na ni képp koo xam ne gëm na yonente yooyu te rafetal jëfam te mooy yéwénal jëfam ñooñu de duñu am njàqare fii ci àdduna duñu am it tiitaange ëllëg am yoo xam ne koy firee ni
duñ jàq ci dara ci lu agseegul du am lenn lu agseegul ñu di ca tiit waaye duñu jàq it ci lu leen raw ngir xam gu ñuy xam lépp ci loxo suñu borom la nekk te lu mu def rek ci xikma la ko teg walladina kaddabu bi ayatina yamassuhum aladabu bima kaanu yafsuquun ñi nga xam ne duñu weddi sunuy aaya mu wax ni mbugal dana leen dal ci seen kàccoore goog yi loolu kon mooy aayab alquran bi wax ni yónni wunu yonente yi ndara ngir bégal jullit yi ci ab yool ëllëg ak xupp yéefar yi ci mbugalum ëllëg yonente yi nag seen xam-xam mi ngi jóge ci sunu borom tabaraka wa taala di jaar ci seeni xel ak li ñuy tudde alxawaasul xamsa ci juróomi yëg-yëgi doomu aadama alxawaasu nag buñ ko waxee mooy nopp am xam-xam boo xam ni ci nopp lay jaar ak gis am na xam-xam boo xam ni gis ko mooy tax nga xam ak làmbu daj am na xam-xam yoo xam ne danga koy làmbu daj ko xamee ci ne dafa nooy mbaa daa ñagas ak mos am na yoo xam-xam yoo xam ne danga koy mos xam lim saf waaye du doon lu ñuy dégg di ko wax képp ak fóon am xam-xam yoo xam ne danga koy fóon xam xet gi kon yooyu la ñu tuddee alxawaasul xamsa yonente yi seeni xam-xam dana jaar ci xel waaye dana jaar it ci alxawaasul xamsa mooy am na loo xam ne ak dégg lay doon am loo xam ne gis lay doon am loo xam ne làmb daj lay doon am loo xam ne mos lay doon am loo xam ne banamte ko ak xet lay doon waaye xam-xam bi di leen dikkee ci ay xeet yu bokkul ndax am na ci yoo xam ne dañ koy tàbbale ci seen xel yii saa dañuy dégg ci malaayika mi ñu wax direct yii saa malaayika mi day soppiku jëmmi doomu aadama yii saa xam-xam bi dana leen dikkee ci gént ci biir nelaw ak yeneen yoo xam ne nag mbiri ruu la ku dul ak yeneen si ko xam mooy jaar yéen leen di jaar ku ni waaye yoon woowu suñu borom di jaar di leen xamal te mu wuute ak ni doomu aadama baaxoo woon a jànge moom la ñuy tuddee ak waxyu yoonu xam-xam boobu leen son seen borom di jaarale te mooy yebal am malaayika mu yor jëmmi doomu aadama mbaa ñu wax yu leen ko mbaa ñu gént ko mbaa ñu jekki-jekki toqal ko ci seen xel façon xamin woowu yi bokkut ak wi doomu aadama yi xamoon moom la ñuy tuddee ak waxyu dafa am ñu ñuy tuddee ku ñuy tuddee nabiyu am ku ñuy tuddee ar rasul lan mooy xàjjale diggante an nabiyu ak ar rasul kon xam nga li wax ni an nabiwa mën naa yam rek ci borom muy xam-xam bu ñu sol nit ki mu yam ci moom te kenn dugalu ko mu jàllale ko kooku li ñuy tuddee nabi Muusaa mënees na ko sol xam-xam bi ba noppi jox ko ndigalul mu jàlle ko ci nit ñi ngir soppi doxiin wu ñuy dox melokaan yuñ mel suñ borom bëgg ñu soppi ko ngir du melokaan wu jëm fenn mu yebal ab yonent sol ko xam-xam bi jox ko ndigalul mu jànkoonteeg nit ñooñu ngir soppi jikko yooyu nekk ci ñoom teg boobu mu leen teg ñu jàllale xam-xam bi ci nit ñi moom la ñuy tuddee ar risala te mooy message ak yonent boroom ñu di ko tuddee rasul kon des na ci xamit ni képp ku doon rasul rek nabi yu lay doon waaye du caageen nabi yu ba mu doon rasul lay doon ndax kii sol xam-xam bi jox ko mu jàllale ko mooy rasul kon doon na nabi yu ba noppi door a doon mursal waaye ki nga xam ne dañ ko sol xam-xam bi képp te joxuñ ko ndigalul jàllale gi kooku li ñuy tudde nabi yu moo tax kon bépp rasul rek nabi yu la ba noppi te du caagee ne nabi yu bu ne rasul la waaye am na ñeneen ñoo xam dañoo wax ne ab yonent daal mooy koo xam ni dañ ko yónni nabi yu mooy koo xam ni dafa ñëw ngir saxal sharia am ña ko jiitu woon ak jotli ko nit ñi mu mel ni day ñëw fekk yonent ba leen jiitu woon amoon téere ñu jàng téere booba xam ko di ko jotli nit ñi nga xam ne dafa mel ni day taxawee taxawaayu
boroom xam-xam yi di jot li diine yonente bi ak sëriñ si. am na ñu ni kooku mooy nabiyu, mooy koo xam ne dañ koo digal mu jàllale si xam-xamu yonente ya ko jiite woon ak jotle ko ñun. bu dee rasul nag mooy koo xam ne dañ ko yónni ci sharia bu bees, moo di sharia bu bees. am ñeneen ñu dikk ni déedéet yonente yi ambiyaa yi ak rusul yi benn maanaa lañu amee. nabiyu mooy rasul, rasul mooy nabiyu. lii dafa jóge ci ar risala, lay jóge ci an naba'u, te an naba'u mooy al xabar. kon ñetti wax yooyu mooy wax yi ñëw ci li xaajale diggante an nabiyu ak ar rasul ni ko borom xam yi waxe. yonente yi ak seenu mën a nekk. falaasifa yi nga xam ni wàllu màdd te mooy matériel, ay matérialisme yi dañoo sulli ay lënt yu bari ci lu dem ci ak nubuwa woo dàq ko ba mu set dàq yonent yépp wax ni dañoo bëggoon a defar képp jaar ci yoon woowu wax ni yàlla leen yónni waaye kenn yónniwu leen. ñoo falaasifa yépp yam ay xalaatkat képp ni waaye loolu war sa jaaxal kenn, ndax kay nattable amuk yàlla war naa mën a nattable amuk yonent, war naa mën a weddi ak yonent. waaye nit kiy gëstu te ànd akum xelam bu xoolee dana gis ay xew-xew yu sax yoo xam ni dana ko saxalal mu ba dootu amati benn sikk ci ni ak nubuwa lu am la. bu fekkee nit gëstu na dana gis ni adduna bi bari na ay sharia yoo xam ni ay yonente ko fi andi woon, lu mel ni diine yahud ak diine nasraan ak diine islam ak yeneen diine yoo xam dañuy wuute ci nu ñuy tërale ak nu ñuy doxale seeni sharia, waaye ñooy dëppoo ci façon gëm-gëm, dëppoo ci tawhid, dëppoo ci luñ fas muy amuk sunu borom tabaraka wa taala ak woote jëf ju baax ak déclaré ne am na beneen dund buy am ëllëg boo xam ni danañ ci fay nit ki lépp lu mu doon def ci lu baax fii ci àdduna mbaa mu doon ko def ci ab safaan. kon yonente yi ñett yooyu ñoo ci dëppoo, ñooy dëppoo ci am pas-pas ci ni yàlla ko am la, ñoo dëppoo ci di woote jëf ju baax, ñoo dëppoo ci woote ni bis penc lu am la, bis la boo xam ne suñu borom dina ci dajale ñi jëkkoon ak mujj ñëpp ngir àtte leen ci. loolu yonente yëpp dëppoo ci loolu, dëppoo boobu ñu ci dëppoo te yëgoowuñ xamante wuñ complot wuñ ko, war naa mën a may borom xel mu rafet ci nit lii ci sunu borom la bàyyi waaye ba tax na. waaye bu dee ci tegtalu xel rek mu duwa doonut lu sori xel, ndax jamono bii mu toll science trouvé na ci lenn ci mbindeef yi ne danañ am xam-xam bu jaarewul ci alxawaasul xamsa, danañ am xam-xam boo xam ne jaarewul ci ni ko nit di xame, te mooy li ñuy tuddee al ilhamul xayawaanaat. boroom xam-xam yi ndundat yi dañoo wax ni xeeti ndundat yi am na ay jëf yu ñuy jëf ci gëstu seen dund ak liggéey seeni kër ak denc aar mooy boof seeni nen. am na xam-xam yuñ ci am yoo xam ne xel mënu ko daj, kawe na ak segg. ci misaal dafa am ay gunóor yu ñu tuddee microphore dañ ko gëstu ba gis microphore
bu nenee rek day daal di faatu ca day daal di dee ci saase bu nenee rek day daal di dee ci saase nga xam ni du gis doomam mukk waaye gunóor ba muy wax microphone jëkk muy nen dafay sonn bépp coono ci dajale ay yeneen gunóor ay xayawaanaat ay sax yoo xam ne daf koy wut teg ko ci peggu nen bi ngir doom yi nekk ci biir bu ñu génnee rek am luñ dunde te qualité sax yooyu ñëw di ko fa teg moom la doom yi war a dunde waaw ana kan moo xamal gunóor yooyu ni seen nen yi ay doom a ngi ci biir te doom yooyu dafa aajowoo ab dund bu génnee te lam aajowoo ci dund mooy xeetu sax yi mu wut andi ko fi lan moo leen ko xamal te loolu dafa doon lu ñu reconnaître ci diggante scientifique yi gëstu wàllu ndundat yi ak gunóor yi kon loolu bu amee xel war naa nangu suñ boroom jagleel ñenn nat ci mbindeef yi ak wax yoom di leen xamal lu ko soob te jaare ko ci weneen yoon bu bokkute wii ñu xamoon tamit ko loolu daa war a mën a nekk lan mooy jagleel nubuwa nag ngañalul suñ boroom la loo xam ne day seet ku ko neex ci ay jaamam mu jox ko ko nubuwa deesu ko amee ci am xel nubuwa deesu ko faggu nubuwa topp yàlla gu bari du ko maye nubuwa deesu ko donn nubuwa tànn ko sunu borom mooy seet ku ko neex mu tànn ko allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min an naas suñu borom moo wax ni yàlla mooy tànn ci malaayika yi ay yonent mooy tànn ci nit ñi it ay yonent suñu borom bu del wax ci beneen aaya ne inna allaha astafe aadama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala al alamin suñu borom wax na ne yàlla moo tànn aadama tànn nuux tànn ala ibrahim waa kër ibrahim ak waa kër Imraan moo leen tànn ci kaw bi defal leen ci xam-xam lu mu xamal nit ñi kon woote bi nga xam ni moom la yonent yi di taxawee du woote buy bàyyikoo rek ci seen ñaw seen muuste du woote boo xam ni dañoo xool situation bi seen société di dund mu naqari leen ñu xalaat ni nañ ko jéem a soppi déedéet waaye seenu bu woote ak li ñuy jëf lépp mi ngi teg ci waxyu bu jógee ci suñu borom moo tax yonente yi kenn di leen nattale mukk ak falasifa yi mbaa nga di leen nattale ak kilifa yi adduna yi mbaa ñi nga xam ne dañoo am gis-gisu defar rek ak intellectuel yi yonente déglu borom dafa wax ni yunazzilu almalaikata bi ruuxi min amrihi ala man yashaau min ibadihi an anziru annahu laa ilaha illa ana fattaqun su borom ma wax ni dafay wàccee ay malaayika ñu andi ko waxyu ci ndigalam ak njub ci ndigalam di ko andi ci ku ko soog ci ay jaam digal leen ni leen xuppe leen nit ñi ci xamal leen ne amul benn yàlla bu dul man kon nañu may wattandiku te dima ragal yàlla digal yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu waxante ak nit ñi ni leen lii ma leen di wax du caagee ni bu ma neexoon ma soppi ko wax leen qul maa yakunu liya an ubaddilahu min tilqaai nafsi in attabiu illa ma yuha ilay ca suuratu Yunus yonent bi la yàlla wax ni ko nee leen mënuma ko soppil sama bopp li may wax lañ ma wax rek laa ma topp ak yonent bi yàlla doon yónni ñenn ci mbindeef yi it dafay daj kapp mbindeef yi amul ñenn ñoom bàyyi bañ leen yónnee ay yonent ndax mbindeef yëpp ay mbindeefam lañ te di leen a bind ngir ñu jaam
moo tax mu ne wala xad baasna fi kulli ummatin rasulan an ubudu llaha wajtanibu taaxuut mu ne xeet wu ne yónni naa ci ab yonent la mu leen doon wax mooy ngeen jaamu yàlla te wattandiku yiy bewloo waaye nag fa minhum man hada allahu wa minhum man xaqat alayhi dalaala dinaa bul woote nag am na ñoo xam ni sunu boroom moo leen baaxee gindi leen waaye am ñoo xam ni it nag ak réer dafa dëggu ci ñoom. ana ban fonction la yonente yi di liggéey fonction mooy liggéey yi leen sunu boroom di liggéeyloo ñetti mbir rekk la ci ñetti mbir lañ koy tëgg muy woo nit ñi ci ñu gëm yàlla ak wéetal ko boobu mooy bu njëkk bi ñaareel mooy ñu woo nit ñi ci gëm bis bu mujj ba bis penc ni bis bi nga xam ni ci la sunu boroom di fayee nit ñi seeni jëf bu dee lu baax bu dee ab saxa ñetteel bi mooy leeral sharia yi ak atte yi nga xam ni mooy defar nit ñi ci la taxe nit ñi nekk ci àdduna ak ci àlaxira te mooy atte indi atte yi war di jaar ñett yi moom la yàlla yónni yonente yi ñu di ko biral nit ñi la ci jëkk mooy ñu wéetal ko ñu gëm ni yàlla ku am la te wéetal ko ci ak jaam ñaareel bi mooy ñu gëm ni am na bés boo xam ni suñu borom dinañ ci dajale mboolem ñu jëkkoon ak ñu mujj atte leen lu waaye defoon mu fay ko bu dee lu baax bu dee af sawar ñetteel ba mooy ñu wax nit ñi di dagan ci ñoom ak li araam ak atte seen diggante ba tooñaange yi nga xam ni moo war dox seen diggante kenn ku nga xam fa nga yem ñett yi mooy rôle bi yonente yi doon joué loolu yonente yi ñu bari lañu am na benn xadis bu ci rot buy wax ni limub ambiya yi ak rusul yi buñ leen boolee téeméeri junni la ak ñaar fukki junni ak ñeent ña ca doon ay mursaloona toll ci ñetti téeméer rek fukk ak ñett waaye alquran ñaar fukki yonente la tudd ak juróom yoo xam ni nit kuy gëm daf leen war a gëm ci teqantal kenn ku ne mu gëm ko ber ko ne gëm ko ña ca des mu gëm leen ci ak bëbëstal xam ne ñi yàlla yónni ma leen gëm te lam leen wax lépp dëgg la ak lu xamu leen ñaar fukki juróom ñi alquran tudd mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ci mujj te gën ci Adama Idris ak Nuux ak Hud ak Saaleh ak yonent Yàlla Ibrahim niñ jubloo waxtaane tey ji ak Luut ak Ismail ak Ishaq ak Yaqub ak Yusuf ak Shuaib ak Ayub ak Dul Kifli ak Musa ak Haruna ak Daawuda ak Suleymaan ak Ilyas ak Yasa ak Yunus ak Zakariya ak Yaxya ak Isa alayhimu salaatu wassalaam kon ñii ñooy ñaar fukki yonente ak juróom yi alquran tudd am na ñeneen nag ñoo xam ne kon ci alquran tudd leen waaye junj na leen ndax junj gi mooy li mu wax yonente bi ne ko wa rusulan qad xasasnaahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayk wax na ko ni ko am na yonente yoo xam ni net li naa la leen waaye am na yonente yoo xam ni net liwuma la leen yonente yi tolloowuñ daraja ci ngëneel dañoo gënante ni ko suñu borom waxee wa laqad faddalna ba'da nabiyyiina ala ba'd mooy am na ñu ma gënal ci ñenn ñi yonente yenn yi ñoom laa gënal ci ñenn ñi waaye yàlla tabaaraka wa taala dafa yëkkati daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw mbooleem ambiyaa yi ndax daf ko yónni ci nit ñëpp te yonente ya ko jiitu woon ñëpp dañu daan yónni ci seeni xeet
la ko suñu borom waxee wala xad ba'asnaa fi kulli ummatin rasuulan am na yonent yoo xam ne ci benn dëkk la ñu mbaa ñaar dëkk mbaa seenu xeet képp ni mu waxee ni wa ilaa aadin axaahum huudan ni mu waxee ni wa ilaa samuuda axaahum saalihan ni mu waxee ni wa ilaa madyana axaahum shuayban waaye yonent bi moom daf ko wax ni ko wa maa arsalnaaka illaa kaaffatan linnaasi yónniwuma la ndara ngir nit ñëpp ci moom it la tëjee nubuwa gi ci la ko jeexale ba tey loolu beneen cër la mooy li suñu borom wax ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiin mooy muhammad du bàyyi kenn ci yéen waaye ab yonent bi yàlla la tey ki mottali nubuwa di am na ci yonent yi ñu ñuy tuddee ulul azm suñu borom mi ngi digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul ni ko na nga muñ ni ulul azmi muñee woon ci yonent yi ulul azmi nag wax nañu ni li tax ñu tudde leen ulul azmi te mooy borom dogu yi mooy dañoo am dogu yu dëgër suñu borom tudd na leen tàmbale ko ci Noox juróom lañu wa minka kaaf gi bameel ji mi ngi dolli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa minka wa min nuuxin wa ibrahima wa muusa wa isa kon yonente bi la ak Noox ak ibrahim ak muusa ak isa yonente yi dafa war ñu gëm leen gëm yonente yi ci ponki aqida islamiya ci la bokk ci ponki pas-pasu islam la bokk su boobu wax na ci alquran ni qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila ibrahima wa ismail wa ishaqa wa yaquba wa lisbaati wa ma utiya musa wa isa wa ma utiya annabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun maanaam da ko suñu borom wax dafa digga yéen ñoo leen gëm nañu yàlla gëm li ñu wàccee ci nun gëm la ñu wàccee woon ci ibrahima ak ismail ak ishaq ak yaqub ak lasbaat te mooy sëtti yonte doomi yaqub ya gëm it li ñu wàccee ci Muusa ak Isa ak li ñu wàccee woon ci yonente yëpp mu jóge ci seen borom duñu xàjjale diggante kenn ci ñoom ndax ñun ay jullit lañu képp ku weddi benn yonent mbaa mu ŋàññi benn yonente ci yonente yi suñu borom tudd ci alquran ab yéefar la weddi na li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu li ko ferdeel mooy inna alladina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna allahi wa rusulihi wa yaquluuna nuuminu bi baadin wa nakfuru bi baad wa yuriduuna an yattaxiduu bayna dalika sabila ulaika humul kaafiruuna xaqa borom li mu wax foofu ci ay boobu mooy ñi nga xam ni dañoo wedd yàlla ak yonente yi bëgg a xàjjale diggante yàlla ak yonentam di wax ne dinañ gëm lii wedd lee bëgg a wut aw yoon wuñ doxale ci diggante ñaar yooyu ñooñu ñuy ay yëfat dëgg yonente yi suñ borom daf leen a musal ci yu bari xikma bi yàlla xamab yàlla aku xereñam lim sàkku mooy mu def yonenteem yooyu ñu gën a mat ci mbindeef yi ci bindub kaw bi ak i jikko mu gën a mat ci nit ñi ci ni suñ borom bindee gën a mat ci nit ñi ci wàllum jikko ëpp leen xam-xam gën ci ñoom aw bokk ci ñu gën ci ñoom aw askan gën leen a dëggu ay wax gën leen a rafet am xel loolu suñu borom dogal ci ñoom la ndax xikmaam loolu la laaj xereñ ak suñu borom def na yonente yi ñooy ñi gën a mat ci mbindeef ci bind gën leen a mat ci ay jikko ëpp leen xam-xam gën leen tedd aw askan gën leen a dëggu ay wax gën leen a rafet am xel waaye noonu la leen seen borom aare ci ayib yaramit bépp tawat buy tax nit ñi di leen foñ
lu mel ni di leen daw nit ñi di leen daw lu mel ni ngaana wala siti ak yeneen yu ni demee loolu lépp suñu borom dañ seen musal ndax li tax suñu borom yónni yonente yi mooy bëgg ñu gindi nit ñi te gindee mënta am ci lu dul ngay jaxasoo nit ñi te jaxasoo mënta am ànd ak nga am tawat ju tax nit ñi di la daw moo tax suñu borom aar leen ci yooyu yëpp sàmmal leen boppam jubbantil leen boppam suñu borom wax na yonente bi ci alquran ni ko wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina mooy na nga muñ ci te nangu sa àtte borom bi ndax yaa ngi ci suñu càmm mooy nu ngi lay gis waxoon Muusa ni ko wali tusnaa ala ayni suñu borom moo leen yaral boppam moo leen aar ba duñu tàbbi ci ay bàkkaar ay mooy yàlla yi duñ ci dugg moo tax yonente yi dundaluñu woon seen bopp waaye dañu daan dund di ay misaal yoo xam ni dañu royee ci ñoom gannaaw buñ fi jógee it yoon yañ jaaroon ak fàttaliku gën leen di fàttaliku gannaaw buñ fi jógee di doon ay làmp yoo xam ni dafay leeralal nit ñi lëndëm lëndëmi dund yi ñuy dund lëndëm lëndëmi adduna bi ñu nekk di leen leeral yooni njub yi kon yonente yi ñooy ñi jub tegu ci aw yoon suñ borom digal ñu roy leen lu wax ci aaya bii ni ulaayika alladina aataynahumul kitaaba wal xukma wan nubuwa fa in yakfur biha haulaai faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kafirin ulaayika alladina hada allahu fa bi hudahu muqtadih suñu borom wax ci alquran ni ci suuratul An'aam ni ñooy ñi nga xam ni dama leen jox sama téere jox leen sama atte jox leen ak nubuwa yéefari màkk yii bu ñu wedde it danaa def ay nit ñoo xam ni wóor naa leen ñu jafandu ci yonente yooyu jàpp leen te duñu leen weddi yooyu yonente yooyu ñooy ñi nga xam ni yàlla moo leen jubal daal ni yonente bi seenu njub na nga ciy roy waaye bu ko wax yonente bi xeet yëpp la jublu wax dañoo war a roy seen njub yonente yi dañu nekkoon ci yamukaayu topp yàlla nekk ci yamukaayu jaamu yàlla nekk ci njabbaxtanul jëf lu baax wa jaalnaahum a'immatan yahduuna bi amrina suñu borom ne dama leen def ñu doon ay njiit yoo xam ne dañuy jub ci suñu ndigal wa awhaynaa ilayhim fi alal xayraati nee na ma wax yu leen ñuy def lu baax wa iqaami salaati wa itaay zaka wa kaanu lanaa aabidin def lu baax di taxawal julli di joxe asaka te noonu lañu daan ñu jàmm yonent yëpp yàlla dàq na ci ñoom wax ne wa maa kaana li nabiin an yaxulla wala an yuxalla am ñu jàng an yaxulla mel ni kon war yi la dàq ci ñoom muy amul benn yonent boo xam ni dana war alquran dafay wuute ak biibal bi ci ni mu gise yonente yi ndax biibal bi ci ancien testament bi dafay melal lenn ci yonente yi ci ay naxe kan manam ak war di leen tuumaalit toggoo lenn ci bakkaar yu mag yi ndax boo demee ca biibal ba al ahdul xadim muy ancien testament da nga gis ni ma ngay tuumaal Yaquba ay wor tuumaal na fa Lóot ne dafa njaaloo woon ak ñaari doom yu jigéen ma nga fay waxit ni Haaruna dafa woo nit ñi ci ñu jaamu nag wa Daawuda mu wax ne dafa njaaloo ak soxna colonel boobu mooy Uriya Suleymaan mu wax ne jaamu woon na xiram ba ngir sàkku ngërëmul soxna waaye alxuraan moom buñ xoolee nekk nañu xisa yonent yooyu yëpp waaye amul benn bu mu dëggal ci yooyu yi nga xam ni moom la biibal bi
taqal ci yonent yi ambiya yi ci gis-gisu islaam dañ leen a musal ci bàkkaar yu mag yépp dëgg la nag benn ci njuumte mën naa amee ci am bàyyi ko ci kenn ci ñoom mën naa bàyyi ko ci kenn ci ñoom ñu di leen ci yedd waaye nag njuumte yooyu de it du àgg ci wàllu pas-pas du àgg ci wàllu jikko ju yàqu ba ci yonent yi sax danañ gise seen bopp ni dañoo gàttañ lu ci àq yàlla ngir la ko waral mooy dañoo xam ñu gën a xam nit ñi fañ war a teg yàlla ñu gën a xam nit ñi réew yàlla ak màggaayam moo tax ñuy jéggalu jamono bu ne ci seenu gàttañ lu waaye du càggee ni bàkkaar bu ñu def la seenu jéggalu du càggee ni bàkkaar bu ñu def la waaye dañuy jàpp ne dañoo gàttañ lu ci àq suñu borom ambiya yi ñoo raw tee fi mbindee fii la ko waral mooy melokaan yooyu bi mu nekkee ci ñoom ñu toll noonu ñu toll ci ak jaamu yàlla ak sori bànneexu bakkan ak sori ay mooy yàlla loolu ma waral suñu borom dugal ñu raw leen di dox ci seeni doxin di leen jéem a niru suñu kam kàttan yàlla tabaaraka wa taala dafa wax ni ulaika alladina hada allahu fa bi hudahu muqtadi naka noonu kon loolu dafa mel ni bi muy wax yonente bi la waxal noonu yi waaye am na beneen aaya bu mu wax digal jullit yi ñu roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana loolu li muy daal di tekki mooy yonente yi ñooy roytee fi mbindee fi yàlla dafa nettali yonente bi xissa yonente yi jëkk ya ne ko ñooñee la yàlla jubal na nga roy seen jub ba noppi nag jullit yi mu digal leen ni leen yonente bii na ngeen ko yooy yonente yi am lu ñu tudde ay mu'jizaat tamit ay kaawteef yu ñu daan feeñal yàlla moo daan dëgëral ay yonenteem ci ay kaawteef ci ay kiimaan yoo xam ni xeli nit ñi tàmbuñu ko waaye la tax mu di leen ko dëgërale mooy bëgg a saxalal nit ñi ni ñii wax nañu dëgg moom la sëriñ bi wax ca tazawudu sigaar ni amma ala sidqihim dalilu fa mucjizatun anzala aljalilu makaana qawlillahi jalla sadaqa abdi yada fi ma saa aw nataqa sëriñ bi wax ni liy tegtale seenu dëggu mooy kaawteef yi suñ borom di wàccee ca béréb ba mu waroon a taxaw di wax ni sama jaam bii lu mu wax dëgg la lu mu def dëgg la béréb ba suñ borom waroon a wàccee dafa waxee loolu yi ca day wàccee kaawteef yooyu ngir ñu xam ci ni moo leen yónni mu gisa bu ñu ko waxee mbir la doon mu xar baax moo xam yàlla daf koy jaarale ci loxol kuy woote ni ab yonent la ba noppi nag lëkkale koog nag bàkku ci kaw nit ñi ci ni leen ku mën defat ku mën na def mu gisa te mooy kaawteef yooyu yàlla daan jaarale ci loxol yonent yi nag bukkut ak karaama bi muy jaarale ci loxol wali yi am na ay mbir yoo xam dafay xar baax sun borom di ko jaarale ci loxol lenn ci nit ñu baax ñi waaye nag du lëkkaloo ak woote ak nubuwa loolu ñu ngi koy wooye karaama comme ni mu amee woon ci sayidatuna Maryam ndax ci ab jullikaayam la daan gis rek furwe ji war a am ci jamonoy cooroon moo koy gis ci jamonoy sedd moo ko fay ñëwal ci jamono sedd furwe yoo xam ne jamono sedd la war a ñor bu jamono cooroonee moom mu am ko loolu karaama la bu ko suñu borom defal naka noonu dinaa bu matoo xiif suñu borom daf koo dugal ëkku tàndarama gu fa nekkoon mu ne ko na nga ko gësam ba nga ko gësamee ba nga ko laalee rek ay tàndarama ju tooy wadde ca loolu ba tey lu xar baax la waaye loxo yim jaare doonul ko woote ak yonent moo tax loolu karaama yi koy tudde mooy karaamat la awliyaa yi
mu'jiza ba tey bokkut ak njabar ndax du jaar ci ay xam-xam yuñ xam yoo xam ne boo ko defee nangam amee ci résultat sangam am ci ak njabar day doon lu ñuy jàng mu doon ay jëf ak i wax yoo xam ne buñ la ko jàngalee ne la boo jaaree fii résultat sangam dana am xar baax boobu ñu suñu borom di defal yonent yi mbaa mu di leen ko defal mbaa mu di ko defal wàllu yow du doon luy jaar ci ay xam-xam yu ñuy jàng di ko def ndax bu dee ak njabar dafa am ay sabab am ay ponk yu ñu koy teg loo xam ni comme neex mën nga koo jàng bu ko defee njabar googu nag di wone lu xar baax loo xam ne dana wuuteeg li nit ñi xamal waaye wuute na ak mu'jiza wuute na ak karaamatul awliyaa mu'jiza yonent yi mu'jizaat yonent yi ay xeet la am na ci ay mu'jizaat yoo xam ni day mel ni balluk ndox mu ball ci aw doj day mel ni suñu borom def ko bind dafa dal di joxe ndigal ci nangam am ndox mu balle ci aw doj mel ni Muusaa di aw nitam sàkkoo ci moom ndox dafa fab aw yatam dóor ko ci doj wi mu génne ndox naka moom suñu borom digaloon muy keral bani Israil ba tey ci xeeti mu'jiza la bokk mu'jiza yonent Yàlla Muusaa la naka noonu xar gi mu ko xaraloon géej gi nga xam dafa dóor aw yatam ci géej gi mu mel ne dafa xar ñaar ndox mi fàkku bañ am yoon mun jaar jàll loolu ba tey ci xeeti mu'jiza yi suñu borom daan wàccee la bokk am na ci mu'jiza xibaar bu ak séegit lu mel ni Isaa daana wax aw nitam li ñuy lekk ak lañ denc te seen biir néeg mu di leen ko leeral te gisu ko loolu affaire xaybu la suñu borom xamal ko loolu ci mu'jiza la bokk am na ci it loo xam ne dafay wuute ak lu waay naturel yi ñu xamoon ci nature muy safara li ñu ci xam mooy ku ko laal mu lakk la suñu borom defal Ibrahima safara wa mu doon ab sedd mu soppi nature bi loolu ci mu'jizaat yi yonent yi la bokk waaye mu mel ni xikma suñu borom mu daan doxee mooy yonent bu ne sa mu'jiza te mooy sa xar baax nga ngay génnee ngir lottale ko nit ñi ak ngir ñu xam ne yàlla la yónni dafa daan dëppoo ak li siiw ci nit ñi ngay dund société bi ngay dund lu mel ne Isaa mu'jiza am mi ngi gën a feeñ ci dekkal ku deewoon bu yàgg ngir boobu yahuud yi dañ daan weddi ruux mu'jiza Muusaa feeñ ci aw yat mu sànni ko mu soppi ko jaan wan yat ya nga xam ne moom la njabarkat ya sànni woon ak seeni buum la ko waral mooy njabar booba jamono booba waa Égypte waa Misr dañoo doon ñu ñaw ci wàllum njabar mu indi qualité bu mel ni ba ñuy def ba noppi nag mu doon dëgg boo xam danañ ci xam ne lii bokkut ak lee ñu doon def ni kon day mel ni suñu borom day seet jamono bu ne yonente bi la ay nitam gëm mu doon dañoo gën a yéem mu'jiza yonente ba day ñëw kawee leen ca ba duñ ko séen ba duñ seen pëndam ñu xamante ni ñu xamee ca ne kon lii li ñuy wax dëgg la yàlla ko ngeen alxuraan mooy mu'jiza yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala boog mooy mu'jiza bi gën a rëy ci ay mu'jizaatam waaw ndax arab yi bi yonent bi ñëw fekk ñu gëmoon lool fasaaxa gëm lool balaaxa gëm lool ak mën a wax bi neex ba daan daje ci marché bi ñu wax Ocass kenn ku ne di feeñal sa raw ci fànn googu waaye yàlla jaarale mu'jiza bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu indi alxuraan mu ëpp leen fasaaxa ëpp leen balaaxa baat yu gàtt mu mën cee leer loo xam ne bu ñu ko doon leeral bootul ay tër yu gudd ci lañ koy wax ba noppi nag mu bàkku ci seen kaw ni leen benn saar bu ni mel képp bu ngeen ko mënee andi leen
xul faatu bi suuratin misli te teewul nag xeeti mucjisa yi yonente yi daan def lépp it jaar na ci wane ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ndox balle na ci ay baaraam lim bu bare bare daan leen reggal ci ñamu néew loolu am na ay yoon ci histoire am na ay xew-xew yu nekk ci kanam ak ségutit lu ci bari mu déclaré ko leerale ko noo xam ne bañ demee ba àgg ci dañ ko jaa teg bët danañ ko waxewoon kon mënees na ne alxuraan mooy mucjisa bi gën a rëy ci ay mucjisaatam waaye nag xeeti mucjisaat yi yonente yi daan def yëpp lu ci ne feeñ na ci ay loxoom moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu andi xisa yonente yi ak xikma yi tax suñu borom nettali ko loo xam dañuy wax ni suñu borom dafa nettali yonente bi xibaar yi ña jàlloon ci yonente yi ak xeet ya wéyoon ngir juróomi xikma tax mu nettali ko ba ci jëkk mooy ngir feeñal ak yonentem ak tegtale ne moom mii yàllaa ko yónni ndax yonente bi ab ummi yu la daawuñu ko gis muy dem ci benn borom xam-xam ci yahudi mbaa nasraani daawuñu ko gis muy seeti kenn ci ahlul kitaab kon bu indee xisa yonente yu jëkk ya ñu xool ko mu tombe ak ni ñu ko xame woon wala boog lu ci tombuwut ak moom it la gën a wër la andi loolu day tegtale ne ak wax wi la bu bàyyi ko ci suñu borom ni mu leen ko waxee moo tax suñu borom wàccee aaye di weddi ña ko doon tuumal di wax ne asaatirul awwalin nag tatabaha wax de lii di caaxaani way jiitu ya way jëkk ya la rek léegi daf ko bind fexe ba di ko nettali dañ ko koy jàngal suba ngoon waaye suñu borom weddi seen wax jooju ne qul anzalahu alladi ya'lamu sirra fi samawati wal ard nee leen yàlla ni xam la feeñe la nëbbu ci asamaan ak suuf moo wàcce xam-xam bii ci man kon xikma bu njëkk bi mooy feeñal nëbbu woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xikma ñaareel bi ci ni ko borom xam-xam waxee ci juróomi xikma yi mu wax ni moo tax alxuraan yàlla di nettali xisa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaareelu xikma bi mooy ngir loolu mu doon royteef ci moom mu doon royteef ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu roy jikko yu rafet yi yonente yi daan jaar ci ni ko yàlla nettalee tagg leen ca naka noonu xeetam wi it man cee waaroo ba xeet yu njëkk ya fañ jaaroon ba alkene fekk leen ca ñu mën koo moytu loolu kon mooy ñaareelu njariñ bi tax yàlla nettali yonente bi xisa yonente yi jëkkoon ñetteel bi sunu borom dafa nettali yonente bi xisa yonente yi ngir dalale ko xelam ak wan ko teraanga ji mu ko defal ko aw xeetam ak wan ko ni mu yëkkatee seeni daraja ci daraja yonente yi jiitu woon loolu mooy yonente bi bu xoolee xibaar yi xeet yi jiitu woon dana xam ni yàlla musal na ko ci lu bari lu mu tegoon ay yonent ci ay tartar ak jafe-jafe waaye dina xam aw xeetamit danañ xam ni yàlla musal na leen ci diis yu bari yu mu tegoon xeeti yonent yi jëkkoon yu mu tegoon xeeti yonent yi jiitu woon yonent bi sax moo tax am nañ lenn ci mufassiroona yi ñoo xam ne aaya bi wax ne wa asbaga alaykum niamahu zahiratan wa batina suñ borom sëmbartal na ci yéen ay xéewalam ci zahir ak batin ñoom dañ koy tafsiré ni an ni'matu zahira xéewal bu feeñ bi mooy woyafal gi mu leen woyafalal yan yi sharia yi waaye al batina xéewal bu nëbbu bi mooy ful gi mu leen fulal yool yi lim leen teg woyaf na te lim leen di fay ci ab yool gis na ndax benn boo def ñu fay la fukk am na sax def yoo xam ne boo defee benn dañ la fay ba juróom-ñaar tamit mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi
ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. xikma bu ñeenteel bi ñu wax ne sunu borom dafa nettali yonente bi xisa yonente ya ngir jublu yar xeet wi jubloo yar aw xeetam ndax bu tuddee yonente yi ak seen yoon dana leen ci soññi leen ci jëfi ju mel ni dañ daan jëf. bu tuddee noonu yàlla yi ak seen mbugalit dana leen ko moytandiku leen ñu def lu mel la ñu daan def. kon loolu façon yar mooy nga nettali nit ki ni ko nangam amoon na fii lii moo ko ca fekkoon ci aw yiw na nga ci góorgóorlu maa nangam bii kat amoon na lii moo leen ci fekkoon ci ab safaan na ngeen ko moytu. loolu daa bokk ci xeeti yarin yi nga xam ni yàlla daf koy nettali yonent bi ngir yare ko xeet wi. moo tax mun laqad kaana fii qasasihim ibratun li ulil albaab wa kullan naxussu alayka min anbaa'i rusul maa nusabbitu bihi fu'aadak. kon juróomeelu xikma bi ñu wax ci ni yàlla dafa nettali yonente bi xisay yonente yee ko jiitu woon ngir dundal seeni tur ak dundal seeni jaaxit. ngir sunu borom day def lu baax boo ko defee balaa payu ëllëg gi ñëw dana la won fii lu bokk ca pay ga ba nga mën a tàmbalee sant sa xel dal ci li nga nekkoon. kon desal gi muy desal seeni tur ci àdduna ñu di leen fàttaliku bañ leen a fàtte desal fi seeni jeexit ba bis penc loolu ci gaawee ak pay la bokk. te yonent Yàlla Ibrahim amoon na xeymteef ci loolu yi ba ñaanoon ni waj'al li lisaana sidqin fil aaxirin mooy nag ma defal làmmiñu dëgg ci mujj ñi. loolu ñu koy firee ni mooy aw turam des fi ci àdduna. juróom yooyu ci gàttal moom la borom xam-xam wax ni moo tax suñu borom di nettali xisa yonent yi ci Alxuraan. feeñal nubuwwa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mu mën a roy ci ñoom aw xeetam mën a roy ci jëf yu baax yi ki jiitoon dalal am xelam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir daraja ak yëkkati li ñu yëkkati darajaam ci kaw ñu bari ci yonent yi gis coono yi leen tegoon teguñ ko te li mu koy fay ci aw yiw moo ëpp leen daan fay. ak nag war nit ñi ci ñu roy lañu baax ñu jëkk ñi daan def ak moytu lañu bon ñu jëkk ñi daan def ak nag bàyyi fi seen tur ñu di leen fàtte. juróom xikma yooyu li nga wax ni moo tax suñu borom di nekk lay xissa yi yonente bi ci Alxuraan. waaye nga bi Alxuraan di jaare nettali xissa yonente yi Alxuraan bu nettali xisa yonente yi wala xisa ñeneen ñu dul yonente yi danañ gis ni day indi xisa bi ci matière taarix ak xew-xewu taarix waaye nag daf koy indi woo xam ni andinu adab lay doon te mooy dafay leeral maxnaa yi ba noppi nag la ko tax a jóg la tax muy nettali xisa bi mu dëgëral loola. waskur fil kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyya waskur fil kitaabi Ismaila innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasuulan nabiyya la ko ci ñor rek la naan coqet nettali ko bu fekkee ñu jubloo xupp la ci dara day nettali xese di waaye nag day fab la ko tax a jóg la ko gën a ñor mu dëgëral loola njëg nit ñi mën ko bàyyi xel bu baax a baax waaye du càggee ne day nettali xissa comme ñu nettalikatu taarix di nettali histoire tàmbalee ci diw doomu diw ak diw jaar na bopp sàng jàng na bopp sàng jaar na fii def na lii def na laa déedéet day seet lu daan coqet bërëb bi muy waxee la ko ñor mu jox leen ci exemple mu indi ab yonente ne jaar na bopp sàng defal nangam fii lañ mujj kon Alxuraan noonu lay nettalee waaye bokkut ak nettalikatu taarix buy tàmbalee ci bopp rek
ba ca mujj ga loolu moo waral sax lenn ci mustashrixoona yi di andi ay lënt ci naan alxuraan moom kenn mënu ci dégg xissa bi boo ko yarewul feneen ndax xissa bi ko andi lépp day andi tuuti sa daal di bàyyi waaye fekk ne dafa ñëwul ngir nettali ay xissa nettali taarix da koy tax a jóg waaye xissa bi daf koy nettali ngir ñu mën caa jëlee ak waaru ak ngir ñu mën caa jànge way fay béréb bañ mën a jànge nu mu toll rek loolu lay indi te teewul nag am na ci sax benn xissa alxuraan yoo xam ni daf koo nettali gu mat sëkk tàmbale ko ca bopp ba ci cat la ñu jokkoo dara dëggu ci ba ni mu àggee comme ni mu nekkee niñ ko gisee ci saaru Yuusuf waaye lu ëpp ci li muy nettali nag day indi rek lenn xissa bi ndax lenn loolu muy indi nam toll la ko ci ñor dikk na ci dana ca fekk dana ca mën a mate Isaa day junj xissa bi junj boo xam ne doy na walis nga koy guddal ngir xam ni jàngale woon na ko bu jëkk xissa bi xam nañu loolu da ngay gis ne mooy borom xam-xam yi di jëfe noonu wax tàmbali xissa bi daal ni comme ni ngeen ko xamee daal di yem foofu waaye bu ñu leen daal dañuy wax ne alxuraan nett li matière taarix taxu ko jóg waaye ay waaraate ak nit ñi xalame ci ak mooy too ci ak mooy yàlla ak roye ci nit ñu baax ña doon jëf ju baax ba am jërëm yàlla loolu yi moo ko ñor ci xissa kon loolu ko ñor muy njàngale mi ak nit ñi mën cee waaroo nit ñi mën cee jëlee ay xalam nit ñi mën cee moytandikoo ak mooy yàlla moo tax ci sama biirum nettali danaa ci bëgg di def xissa yonente bu jeex ma andi ay bind yuñ ci mën a jànge ci déggin yi ci borom xam-xam yi dégg nag ak leneen lu ma ci mën a dolli ci suñu dégginu bopp te bàyyi nit ñi it nag ñu seet seen déggin bopp ñoom tam dañ ci mën a dolli ay xissa yi loolu ko tax a jóg su ma noppee it téere yi ma gën a sukkandikoo danaa ko tudd ngir ku bëgg a dolli ko xam-xam baa nga bëgg ko yërali sa bopp nga mën caa dem tey jii nag ci njëlbeenug weeru tabaski wi di ci mujj ci atum gàddaay gi 1429 tolloog fukkeelu weer ak benn muy novembre ci 2009 ñu tànn xissab bàyyu yonente yi di Ibrahima alayhi wa ala nabiyina afdalu salaatu wa taslim ngir nettali ko Ibrahim alayhi salaam dafa doon ko am ab cër ci ñetti diine yi yëpp muy yahudi ak nasraan yi ak waa diine islam mu doon jëmm joo xam ne aw turam toujours suñu ko tuddee day lëkkaloo ak teraanga ak ñaanal ko ak màggal ko Ibrahim mi ngi bokk ci ulul azmi min ar-rusul Ibrahim dafa jihaad ci yoonu woote yàlla woo nit ñi ci jaamu yàlla ak wéetal yàlla Ibrahim dafa doon koo xam ni dafa exposé woon bakkanam ci alkane ngir bëgg pas-pas nit ñi am pas-pas ci suñu borom Ibrahim dundam bépp ak càllala la ci ay walante ngir jëm yàlla moo tax jëfam jooji misaal muy dox ba faaw la ci mbooleem xeet yi ñëw ci ginnaawam ci ñu xam ni royteef la ci sellal royteef la ci jeex tàkk ci bëgg yàlla Ibrahim moom la ñuy tuddee abul ambiya mooy bàyyu yonente yi bépp téere bu wàcc ci benn yonent ci yonente yi ginnaaw Ibrahima rek
yonente boobu ci sëti Ibrahim la bokk ci ay nitam la bokk ci ak njabootam la bokk. Ibrahim mi ngi am ñaari doom ñoo xam ne suñu borom da leen tànn def leen ay yonent muy Ismail ak Ishaq. Ismail mooy maam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy maami arabi xijaas yële mooy maami arabi xijaas ngir askan arabi xijaas yooyu buñ ko toppee mi ngi dellu ci ñaari doomi Ismail muy Naabit ak Qaydar. alquran junni na baayug Ibrahima doon baayu arab yi ñu wax ak jullit yi ni leen wa ma jaala alaykum fi ddiini min xarajin millata abikum Ibrahim huwa sammaakum almuslimina min qabl. kon baay gim doon baayu arab yi aaya boobu junj na ko. Ishaq moom mi ngi bàyyi ko ci doomu Ishaq doomu yonteel Ibrahim la moom Saara moo ko jur soxnaam suñuy wax Saara. Ishaq moom moo jur Yaqub moom lañuy dàkkentale Israil moom muy Yaqub moom lañuy askanale mboolem giiri bani Israil te giir yooyu ñu bari ci ay yonent ci lañ bàyyi ko ñu jeexee ci Isa ibnu Maryama alayhi salaam te Isa mooy ki waxoon ni ko Injil di nettale moo waxoon ña ko topp ni leen seen baay Ibrahim de dana tiitaroo doon am yaakaar gis sama bis bii tey te gis na ko ba am ci métti sama taxawaay bii doon na ko tiitaroo doon na ko yaakaar te gis na ko tey ba am ci. alquran ba tey junj na baayug Ibrahima gi mu doon baayu yonent yëpp yonent yu bari yonent yu ñëw gannaawam mi ngi doon seen baay alxuraan junj na ko ndax wax na ci benn aaya ni wa wahabna lahu isxaaqa wa yaquba kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qablu wa min dhurriyyatihi daawuda wa sulaymana wa ayyuba wa yusuf wa musa wa haruna wa kadhalika najzi al-muhsinin wa zakariyaa wa yahya wa isa wa ilyasa kullun min as-salihin wa ismaila wa yasa wa yunusa wa luuta wa kullan faddalna ala al-alamin. ki tuddal na ci Loot te Loot doomi mbokkum Ibrahima la waaye notal doom yi moo tax ñu dugalaale ko ci biir doom la ci moom. kon yax boobu danañ ci xame ni Ibrahim mooy maami yahuud yi ak nasraan yi ak jullit yi. danañ ci xame ni yonente ñetti diine yi yëpp danañu daje ci wenn askan kon ñoom ñoo bokk benn cosaan ñoo bokk benn dayoo bu ñu dox jëm dayoo ba mooy jaamu yàlla te wéetal ko. alquran suñu borom wax na ci alquran wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuha ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. kan mooy Ibrahim ibnu Taarix ibnu Nahor ibnu Saarux ibnu Arxur ibnu Faalix bin Aabir bun Saalix bun Faynaan bun Arfaxshad bun Saam ibnu Nuux. askan woowu dëppoo nañu ci diggante Ibnu Kathir moom la tudd ci al-Bidaaya wa Nihaaya moom la as-Sa'labi yu tudd ci Qisasul Anbiya ba ñuy tuddee al-Araa'is ànd ak lu néew ci ak wóote nag lu ci am ndax
kii bind arraxu boo demee ci Ibnu Kasir moom mi ngi bind raaxu saalix la Sa'labi yu bind nga dem ci Ibnu Kasir bind saalix waaye daanaka lu ci dul loolu ñoo ko dëppoo. Ibnu Kasir it li mu bind mooy lii mooy yax bi ahlul kitaab bind ci seeni téere. Sa'labi yu wax ci ni turu baayu Ibrahim bi ko baayam tuddoon mooy Taarix waaye bi mu ànd ak Namruus ibnu Kanaan yoral ko jaamu haykal bi ñuy jaamu seen yàlla yooyu boobu la ko tuddee Azar. Ibnu Isxaaqa ni Azara aw dàkkenta la wax ne dañ ko jubloo ayubale li muy tekk mooy moo wàjj mooy ku jàng. borom xam-xam yi woote nañ ci béréb bi Ibrahima juddoo waaye Ibnu Kasir li mu wéral ci al-Bidaaya wa Nihaaya mooy ni mi ngi juddoo ci suufus kaldaani yoon yi te mooy suufus Baabil. Afiif Abdul Fattah Tabbaara ci mahal ambiyaay fil Qur'an wax na ni dëkk bu ñuy wax Ur al-Kaldaaniya mooy laltaayu juddug Ibrahim. yenn jamono bi ñu toll nii moom la ñuy wooye Muxiir. nee dëkk boobu mu ngi nekk ci diggante dexu Dij la ak Furaat ci genn joor jëm ci wetu ndijoor. wax na ne ginnaaw bu Ibrahima juddoo foofu nag dafa laxas ànd ak way juram ñu dem fa ñuy wax Haaraan am ñuy wax Harraan ca suufus Kashdaani yóne yi kon ma nga woon Iraq jóge fa dem Haaraan ca Dimashq muy Saam foofu la bàyyam faatoo. ginnaaw bi la départ Saam googu te mooy Dimashq googu dem ca suufus Kanaani yóne ya ci réewi Baytul Maqdis. kon ñetti tukki yooyu yëpp Ibrahima tukki na ko demoon na yëpp Égypte Iraq la dëkk fa la juddoo dem na Dimashq jóge na fa dem Palestine dem na it Misr loolu kon moo sax ci tukki yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam. waaye ñu bari ci borom xam-xam yi saxal nañu Ibrahim mu ngi juddu ci jamono Namruus ibnu Kanaan diggante mag wàllum nooxin ma toofaan ma diggante wàll ma ak juddug Ibrahim alayhi salaam mat na 1263 ci ay at junni ñaar téeméer ak juróom benn fukk ñett ci at dox na diggante wàllum nooxin ma ak juddug Ibrahim alayhi salaam. Namruus moom mi nga xam ne nag ci jamono nguuram ci ak moomeelam ci la Ibrahima juddu kenn la ci ñeenti buur yi masa moom suuf am na ci xadis yonent bi wax ni suuf sëpp ñeent ko masa moom ñeent ñoom la seen nguur masa daj adduna bépp ñaar ñi ay jullit lañu ñaar ñi ay yéefar lañu ñaari jullit yi masa moom adduna sëpp ba mu daj mooy Suleymaan ibnu Daawud ak Zul Qarnayni ñaari yéefar yi seen nguur mas daj adduna nga xam ne ñoo moomoon yilifoon bépp mooy Namruus ak Buxtanassar. Namruus mooy ki jëkk fab ndëpp teg ko ci boppam ak taaj. Namruus mooy ki jëkk réylu ci kaw suuf ba àgg ci woo nit ñi ci ñu di ko jaam. Namruus dafa amoon ay dajjeetukat mooy ay xamtukat ak i tombukat xamtukat ak ñuy xamtu ci wàllu tomb ak gisaane ak ñuy xamtu ci wàllu ki ilmu nujoom. ñu wax ni ñooñu xamtukat yooyu ñu ko wax ni ko am na xale buy bëgg a juddu fii ci sa dëkk bi ci at mii xale boobu de moo war a soppi
dana soppi diine yi waa suuf te sa alkane ak sa dañu nguur ci loxoy xale bu lay jaar dañoo wax ni mu najjimoon yi ak kurxaan yi ñoo ko wax am ñeneen ñu wax ni dañ koo jàng ci téere ambiya yeneen jiitoon As-Suddi wax na ne Namruus dafa gént ab biddiw bu fekk leer nañ ba far leeru jant beeg weer ba kenn gisatu genn leer ba jant beeg weer deseetuñu ak leer Namruus géntam googu mu tiit ci tiitaange lu tar daal di woo njabarkat yi woo xamtukat yépp laaj leen ñu leen loolu lu muy tekki ñu ne ko loolu xale bu war a judd la ci sa biir moomeel yi ci at mii xale boobu nag bu juddoo sa alkane ak sa alkane njaboot ci loxoom yi lay bàyyi ko Namruus daal di joxe digal ci ni kon bépp xale bu fi judd ci at mi nañ ko rey Muhammad ibnu Ishaq wax ni Namruus dafa daal di yónnee ñu wër bépp jigéen ji ñu gis mu ëmb ci biir dëkk bi ñu jël ko andi ñu wutal leen bërëb boo xam ne di leen fay tëj ba tax ku ci juddu bu xoolee buy góor ñu rey ko waaye mun yaay suñ maam Ibrahima mi suñ borom dogal ci moom mu war a feeñe ci moom yaay suñ maam Ibrahim moom dafa doon gone ba tax na xamuñ ni dafa ëmb da ko war a mooy day xale moom ci jëm bopp mu xamul ëmb bi nit ñi duñ xam ci moom ab ëmb te feeñuñ ci biiram loolu Ibnu Ishaq mu wax loolu Ibnu Abbas ni yaayu Ibrahim bi mu ëmbee Ibrahim la njabarkat yi wax Namruus ni ko nguur si ñu la waxoon ni la sa alkande ci loxoom lay jaare ëmb nañu ko ci guddi gii Namruus foofee la tàmbalee di dégle bépp xale bu fi juddu ñu rey ko waaye yaayu Ibrahim bi mu demee ba war a am doom ba mat wi jàpp ko dafa daal di daw ngir ragal kenn di ko gis ba ñuy rey doomam jooj yi mu dem ci genn dex gu wow ba mu amee doom ba noppi laf ko laxas ci aw morso teg ko ci ab béréb daal di dellusi wax borom këram boobu ni ko am na doom ma nga barab sàngam bàyyam ànd ak moom dem jële ko ci béréb boobu dem ci genn dex fexe bu wut fa am xunti dugal ko ca biir futuraal ko wut lu mel ni aw doj sakkee ko ngir ndig minti yi duñ mën a agsi ci moom yaayam daan fa ñëw di ko nàmpal di delluwaat su di wax ni Ibrahim foofu la nekk ci biir xunti moomu ba mu amee mel ne at képp am na màggoog ku am ñetti at dir bu gàtt la am dëgër ba mel melokaan woo xam ni ñi rendi xale yi danañ ko romb jàll la jàpp nañ ni mag kii mag la kon loolu mooy li mu wax ci mbirum njëlbeen Ibrahim ak juddoom ak la ca aju Ibrahim yaroo ci suufus Baabil nan la fa yaroo ak yan taxawaay la amoon ci yàlla yi ñu daan jaamu loolu dinañ ko wax ci buntu bi boo defee nam génne ca xuntima ak dellu gam delloo ci nit ñi ak dàggoonte gam na dàggoonte ak ñoom ci wàllu diine ak sànni gañ ko sànni ci safara wa ak la ca aju la lépp ñu di ko nettali ci buntu bi ñuy dugg incha allah. histoire dafay saxal ni jamono bi nga xam ni ci la Ibrahima doon dund ca Iraq la doonoon civilisation waa Baabil civilisation ba fa tasaaroo muy pas-pasu jaamu ay xel kon ñu fexe ba xam ban pas-pas la waa Baabil la yoroon danañu dimbale ci ñu dégg aayay alxuraan yi
ay alxuraan yi di leeral pas-pas yi niti Ibrahim boo demee ci xisatul xadaara bu wal jurant benn mustasiq bu ñuy wax wal jurant dafa wax ne waa Babila dañoo amoon ay yàlla yu bare dëkk bu ne rek dina am benn yàlla buñ fa teg ni mooy aar dëkk bi dëkk yu ndondwaan yi ci des yëpp it fu ci ne dana am dëkk yu mag yi dëkk bu mag bu ne dana am benn yàlla buñ fa teg ni mooy aar dëkk bi waaye dëkk yu ndondwaan yëpp ak quartier yi fu ci ne buñ fa demee danañ fa fekk benn yàlla bu ndaw buñ fa teg moom itam di ko jaamu di def lu mu mën ci sellal seen digganteeg yàlla jooju waaye nag yàlla yu ndondwaan yooyu yëpp nag teewul danañ reconnaître ni yàlla ju mag ji nekk ci Babel nag mooy bu mag bi mag a mag ma noonu la baree woon waaye mujj mu néew ndànk par ndànk ngir dañoo dem ba xam le ni yàlla yu ndaw yëpp ay photo lañ waaye bu mag bi dëgg-dëgg mooy bee ca Babila ñu du ko tuddee Mardak mooy yàlla yu Babila mooy yàlla ji gën a mage ci yàlla yooyu ñu daan jaam kenn ku ne fonkoon nga ab xiram teg ko ci sa dëkk di ko jaamu waaye mujj na néew ngir dañoo mujj gëm ne ay photo la waaye bu dëgg ba mooy bee ca Babila loolu noonu la ko scientifique moo ko di gëstu wàllu histoire àdduna di wol jorant jàngale moom mu wax ni ba tey buur yooyu nag dañoo amoon yëg-yëg ci aajowoo lool njëggalu yàlla yooyu daan ko tabaxal ay tabax yu mag di indi ay bagages yu rafet immeuble di ko fa teg di indi aw ñam di indi sàngara di ko teg ci kanam yàlla yooyu ci biir situation ba bii nag nga xam ni mbooloom yàlla waan lañ kerye woon di ko jaamu di samp ay xiram ngir di ko jaamu ci la sun boroom tànn Ibrahima may ko ak njub won ko dëgg mu xam ci xelam mu jub ak wax yu ko sun boroom wax yu ni yàlla kenn la ni yàlla mooy ki tiim bindeef yëpp mu dogu nag ci jubbanti nitam ñooñu ak sauver leen ci caaxaan yi ñuy dund lam jëkk def mooy laabire leen tere leen liñ nekk moom la alquran di tudd ci aaya biin wa laqad aataynaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimin saala bi nett li jële ci borom xam-xam yesuwaar yi ñu wax ni Ibrahima bi mu màggee nekk ci biir xunti moomu dafa wax yaayam ni ko kan mooy sama borom yaayam ni ko man mu ne ko yow kuy sa borom mu ne ko sa baay mu ne ko kuy sama borom sama baay kan mooy borom mu ne ko Namroos mu ne ko Namroos kan mooy borom yaay ji ne ko noppi yaay ji dem ci borom kër ba te muy bàyyi Ibrahim ni ko mbaa yëg nga ni ngóor si ñu doon wax ni mooy soppi diine suuf si sa doom ji la daal koy wax ni ko lii la wax bàyyam Azara ñëw Ibrahima laaj ko ni ko yow baay kan mooy sama borom mu ne ko sa yaay mu ne ko sama yaay kan mooy boromam mu ne ko man mu ne ko yow kan mooy sa borom mu ne ko Namroos mu ne ko Namroos kan mooy boromam ñu wax ni bàyyam def ko pes ni ko noppi loolu yi la Saalabi yu indi ci xisasul ambiya ba ñu tudde alxaraïs ba noppi nag dëgërale ko wax bi suñu borom wax ni wa laqad aataynaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimin loolu Ibrahima wax ñaari waajur ngeen génnee leen ñu génnee ko ca xunti ma yóbbu ko waaye wax nañu ni ba jant soo mu xool gëlëm yi ak nag yi ak jur gu gàtt gi ñuy jof si mu laaj bàyyam ni ko lii la mu ne ko lii ay gëlëm lañ ak i nag akuk jur mu daal ni
lii mënta ñàkk ñu am borom bu leen bind laa wax de waxuma ki leen moom jënd leen waaye borom bu leen bind foofu la xalaatee asamaan ak suuf daal di wax ni ki ma bind di ma wërsëgal di ma lele di ma màndal mooy sama borom boobu benn borom bu dul ma wax nañu ni baayam dafa daan yett ay xërëm bi mu jëlee Ibrahim ba nekk ak moom la tàmbali di liggéey ay xërëm di ko jox Ibrahim ngir mu jaayee ko waaye Ibrahim bu masaan yóbbu xërëm yooyu day woote ni ana kan muy jënd lu koy lor te du ko jëriñ kenn du jënd ci moom bu demee ba mu lambu mu yóbbu xërëm bi ca benn dex bu demee dóor bopp bi ni ko naanal dangaa lamb rek naanal comme lamb nga ngir di ko reetaane ay nitam ak di leen yëjjët ci réer boobu ñu nekkoon ma nga defe ba ayibal gi muy ayibal xërëm yi siiw reetaan bi mu ci reetaan it siiw ci ak ay famille boppam jabatu boppam siiw it ci waa dëkk bi noonu la Saalabi yu nettale Ibrahim woo baayam la jëkk a woo ci bàyyi jaamu xëram Ibrahim baayam daa bokk ci ñi jiite woon jaamu xëram yi bokk sax ci ñi yett xëram yi di ko jaay Ibrahim ci yëg-yëgam lii baayam di def jafe na ci moom metti na ci moom te baayam mooy ki gën a jege ci xolam mu gis ni bokk na ci war-waram mu jëkk koo laabire bala moo jàllale ak laabiram ci kenn mu gis ni bokk na ci war-waram mu moytandikuloo baayam mujjub kéefar lay mujj ci ak kéefar waaye nag ci ban uslub lay jaar ci ban yoon lay jaar ngir wax ak baayam loolu Ibrahim waxante na ak baayam ci waxinu tegginu leeral ko lay xel ñi nga xam ni mooy tekki ni lii muy jaamu muy xërëm yi amul benn njëriñ moom la suñu borom di nettali ci alquran ni waskur fi kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyya mu ne yonente bi tuddal Ibrahima ci téere bi ndax siddiq la nabiyu la mu ni ko wax tuddal fàttalikul iz qaala li abihi yaa abati lima taabudu maa laa yasmau wala yubsiru wala yughni anka shay'a Ibrahim bi muy wax ak baayam mi ngi tàmbalee ci indi layu xel jox baayam layu xel lu tax ngay jaamu aw doj doju du dégg du gis amul kàttan ci mën laa jot ci aw andi la aw yiw mbaa mën laa teg aw ay continue di waar baayam di ko woo ci ak dëgg waaye lépp nag mu def ko ci ak teey ak ndànkal ak i teggin ak yar wërut baayam ni ko ab jaahil nga bu xamul dara jékki-jékki rek ñu dal ci kaw ni ko ab jaahil nga ndax loolu bu ko defee day mel ni dafa doya dal baayam te bu boobaa lam doon jàllale du jàll waaye Ibrahim it mënul boppam ci xam-xam dëgg wala daa am xam-xam bu kawe déedéet ndax loolu bu ko defee day mel ni day feeñal ak kaweem ci kaw baayam te bu boobaa baayam mën na ko faj ndaw waaye ko xamal rek ni ko man de am na lu ma xam ci xam-xam bi ma son borom defal boo xam ni mayu la xam na xam-xam bi nga bi la mayt kon boo toppee sama laabeen danaa woon yoon wu wér mooy li suñu borom wax ci alquran yaa abati inni qad jaani min al-ilmi ma lam yaatik fattabi'ni ahdika siratan sawiya donc yow sama baay am naa ci xam-xam loo xam ne amoo ko kon topp ma ndax ma jubal la yoon yëpp yaa abati lima taabudu laa taabudi shaytaan mu ne ko yow sama baay bul jaamu seytaan inna seytaana kaana lirrahmaani asiya wax seytaane day dafa mooy yàlla mooy katu yàlla la yaa abati inni axaafu an yamassaka adaabun min arrahmaani fa takuuna lishaytaani waliya ñu wax ni ko seytaane dafa mooy yàlla te it sab noonu la te moo la dugal ci réer gii nga nekk
te lii nga nekk boo ci gënul ci mbugalum yàlla la jëm. waaye lu ko bàyyam tontu ni ko dangaa du mooyu sama wan gannaaw jaamu xiram yi ba noppi di ko bëgg ko tere nañ nag wala ci ni ko nag li nga nekk boo ci gëntuwul gannaaw danaa la jëm léegi nag dama bëgg nga sori ma nga bàyyi ma ab diir xaw maa sori ba sama mer dal mooy araahibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. waaye Ibrahim xupp googu ko bàyyam xupp it ak dàq gi ko bàyyam dàq it taxul rek mu doxi lu dul ay tajjum, taxul mu wax ak moom wax ju ñagas. dane ko rek salaamun aleyka. salaamun aleyka mooy man de lu ñaaw du bawoo ci man ñëw ci yow, benn war du bàyyi ko ci man, du ci wax du ci jëf jëm si ci yow. sama wàll di da nga ci mucc. dinaa ñaanit sama borom mu jéggal la bañ laa mbugal ci li nga nekk, ndax tamaloon na ma di ma teral di wuyu sama ñaar. bu fekkee nag woo gii ma lay woo ci ak ngëm daf lay gêner, daf lay lor, danaa la beru yaag saw nit. beru it lii ngeen di jaamu muy xeeti yàlla yi ngir mën a jaamu yàlla man képp. te it jaamu gi muy weddi ko jaamu mën naa cee bañ a sooyee. jàpp naa ne du sànq samay jëf comme ni seen jëf yi di sànkoo ci jaamu gi ngeen di jaamu seen yàlla yi. noonu la ko waxee ne ko dinaa la jéggalu sama borom it. Ibrahima jéggalu na baayam boromam ni ko dalee woon. am na fu mu wax ni waxfir li abiya innahu kaana min ad-daalliin, nga jéggal sama baay ndax dafa réer. waaye nag jéggalu ko gépp nag mooy ba mu naagoogul ci ngëm baayam, waaye ba mu demee ba am lu ko leer ci ni du gëm te noonu suñu borom la dafa daal dañ ci moom. mu la alxuraan di nettali ne wa maa kaana istigfaaru Ibrahima li abiihi illaa an maw'idatin wa'adahaa iyyaahu. jéggalu Ibrahima kat jéggalu gëm nañ jéggalu baayam kat jublu ci dara lu dul ab dool bu mu ko daaloon la. sa astaghfiru laka rabbi innahu kaana bi hafiyya. dem fee ne fa waghfir li abii innahu kaana mina d-daalliin. waaye nag ba mu demee ba am lu ko leer falammaa tabayyana lahu annahu aduwwun lillaahi tabarra'a. kon loolu mooy ñu dox ci diggante Ibrahima ak baayam. am na foo xam ne ay alxuraan boo xam ne dafa xam ne wa iz qaala Ibraahiimu li abiihi aazara atattaxidu asnaaman aalihatan innii araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiin. lii moom dafay tegtale nit turu baayam Aazara la baayam tudd. waaye nag ñu doon nettali ay askan nag ba ci Ibn Abbas ci la bokk, ñun ñëpp dañuy wax ni turu baayam taarix la. ahlul kitaab it dañuy wax ni turu baayam taarix la. moo tax Ibn Jarir wax ni li wér daal mooy Aazara la tudd ndax moom la alxuraan tudd. waaye nag mën naa mu am ñaari tur yoo xam yëpp alam lañ ci moom, wala benn bi di alam ba ci des di aw laqab. loolu Ibnu Kasiir nee na lu jub la incha allah. boobu nag ci Sahih Buxaari nekk na ci ab xadis jële ko ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni yonent bi nee na Ibrahima dina dajeeg baayam Aazara yawmal qiyaama mu wer kanam gu ñëkk, kanam gi fagg. Ibrahima dana wax baayam ni ko ndax ñëwuma la woon bul moom mooy baayam ni ko tey jii de moom boo ma bëggalee du ma la mooy. Ibrahima ni sunu borom doyul nga ma ne doo ma gàcceel yow bis bi ñuy dekkal nit ñi, te gisuma genn gàcce gu gën a gàcceewu sama baay nga di ko soril si yërmande. waaye nee na bu boobaa sunu borom daf koy tegal da ko cee tegal ni ko ajal nag dafa araam ci ay yéefar. loolu Ibrahim wax baayam ak nitam yooyu tamit kaldaan ni yoon yi ni ko alxuraan nettali qaala li abiihi wa qawmihi maa haadihi tamaasiilu allatii antum lahaa aakifuun. mais dafa laaj baayam ak nitam ni waaw statue yi ngeen sax rek di ko jaamu lu mu
da leen laaj boo xam ni da caa bëgg a leeral rek ñu gàtt ay xel lañ ñu def lañ ndax ñoo war a tontu seen bopp loolu waaye ñoom ñu beral sababu li tax li sabab ñu di ko jaamu ñu leeral ko ni ko dañoo fekk seeni bàyyi ñu di ko jaamu rek ñu ci leen ci roy waaye wuñ beneen lay bëgg boobu lay woowu lay nag lay wu doya di la woo xam ni mboolem yàqkat yi moom la ñuy génnee di ko lay sama baay ci lii laa ko fekkoon ci laa nekk te damay wax ni alquran dafa am ñaari taxawaay ci ku fekk sa baay muy def nangam nga di ko ci roy nit kuy roy baayam alquran ñaari taxawaay la ci am benn taxawaay bi mooy bi alquran bañ te mooy jubluwoo ci dara lu dul farfarloo lu weesu ne sama baay daal fekkoon naa ko muy def nangam kon danaa ko def boobu moom la ŋàññe yéefar yi inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun qul awalaw jitukum bi ahda mimma wajadtum alayhi abaakum beneen taxawaay bi alxuraan am ci nit kuy topp ay baay ki maam mooy taxawaay bi ñu rafetlu te mooy baay wala maam yu nekkoon ci ak ngëm yàlla ak jëf ju baax nga rafetlu jëfam joojee du ko roy ci yoon woowee boobu suñu borom daf ko rafetlu wax ci benn ay walladina amanu wattabaathum durriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim durriyatihim Ibrahima bi mu ñëwee dafa bëgg libéré nitam ñooñu ci jaamu gi ñu jaamu xiram yi ak leneen ci war a fekkaat ci ay lor yi bëgg leen a yóbbu ci dëgg bi nga xam ni moom la nit ku ne war taxaw di ko jéebtaan ci kaw suuf te mooy jaamu yàlla te wéete ko ci jaam mu la wax ak aw nitam ne leen afaraaytum maa kuntum tacbuduuna antum wa aabaaukum al aqdamuuna fa innahum aduwwun liya illa rabbal alamin alladi xalaqani fa huwa yahdiin walladi huwa yutcimuni wa yasqiin wa ida maridtu fa huwa yasfiin walladi yumiituni summa yuxyiin walladi atmacu an yaxfira li xatiati yowma ddin mun leen ndax gis ngeen ni lii ngeen di jaamu yéen ak seen bàyyi yu jëkk yooyu de samay noonu la man de uma dara dudul yàlla moo ma bind moo may jubal moo may lele moo may màndal su ma wéradee moo may faj moo may dundal moo may rey di ma dekkalaat ëllëg moom laa am ci moom xeymam tefit mu juggal ma suñu bàkkaar ci bis ba ñu fay loolu mooy iman mooy ngëmu Ibrahim ngëmu ko wammatu jox boppam yàlla ngëmu ko jox cëram yépp yàlla ak ngëm la goo xam ni dafay dindi ci xol njàqare xol ak ngëm la goo xam ni dafay defal nit ki dalu xel akub texe ngëm mooy ngëm gi nga xam ni dafay musal xelum nit ki akub xolam ci muy topp ay caaxaan mooy ngëm gi nga xam ni dafay saxalal nit ki ni amul kenn ku koy jox wërsëg ku dul yàlla amul kenn ku koy faj ci tawat ku dul yàlla amul kenn ku koy dundal ku dul yàlla waaye amul kenn ku koy rey ku dul yàlla amul kenn kuy jégle ay bàkkaar ku dul yàlla amul kenn kuy jariña mbaa muy lor ku dul yàlla alwaahidul qahaar ngëm gii mooy ngëmu ko sunu maam Ibrahim alayhi salaam Ibrahim fa muy mabbe di dammutee xiram ya noonu bu mu waxanteeg ñoom ci lawu xel lam ca mën a joxe lépp mu joxe ko ca dafa daal di jàpp nag ci xelam fas yéene damm xiram yi nag te bañ cee bañ dara xiram yooyu nga xam ni moom la aw nitam daan jaam mu waat ci yàlla ni dina ko dammute dana ko toog kon ginnaaw bu jaaree ñoom ci yoonu lay ak wax ak jubbanti bu bëgg leen a woon nag yoonu jëf yoo xam ni dana leen ci feeñal la aw lay ba tey ci ni yi li ñu jaamu amut njariñ amut la te mënul leen a mënta indil kenn lor ka koy lor du ko ka ñëw ngir di ko yàq si du ko mën a lor mu bëgg leen a won njàngaleem jëf ndax njàngaleem jëf te mooy wane ko faam jeexit ju mën a jeexital yoo xam ne moo gën a mën a jeexital ay waaraate ak i xuppe noonu Ibrahim
di xaar rek benn occasion bu mën a am ngir bëgg-bëggam boobu mën ko wéer loolu la xaaree ba benn bésu it benn feet bu ñu daan def nga xam ne at mu jot dañ ko daan feetu baayam woo ko ni ko Ibrahim tey day bésu feet la boo mënoon a génn ànd ak ñun bokk ak ñun feet gi aj na danga am mbégteem xol ndax ñu mën a gis daal mënu nga xam nit ñi te mënoo am mbégteem xol su bu dafa wax ni at mu ne dañ ci amoon genn feet goo xam dañuy génn di fa daje bu masaan di génn nag bu masaan jóge ca feet ga dañuy def jawale ca xëram ya su jootal ko daal di door a dellu ci kër yi buñ demee nag ba toll ci war a génn bàyyam wax ko wax ji ne ko te nga war a génn ànd ak ñoom ndax suñu diine ji mën laa yéem Ibrahima ànd ak ñoom waaye ginnaaw mu gis ngant loo xam dana tax mu mën a wuute dafa xool ci biddiw yi di wax ni man di jàng naa ci ni ma gisee taalix bi te mooy penktel biddiw bi mooy dama am tawat ju may waaj dal nit ñi it ba mu leen ko waxee ñu ragal mu leen wàll ñu bàyyi ko kon mën ngaa toog mu dëpp daal di dellu fa xëram ya nekk waaye booba lam plan lépp mooy fas leen yéenee màpp sax la bi wax ni Ibrahim dafa génn ànd ak ñoom ñëw ba ci yoon wi mu daanu mu jékki-jékki mel ni ko fakkitalu daanu daal di leen damaa tawat daal di leen sama tànk day metti ñu daal ko fay bàyyi mu tëdd bañ demee ba woon ko gannaaw mu daal di woote wax ci kaw ni boobu fekk ñi muy doole ci nit ñi ñoo des gannaaw moom mu waat ni wa tallahi la akiidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirin ba ñuy dem mu waat ni seen xërëm yi dinaa ko màbb bu ngeen woonee gannaaw ci xew-xew ba bu ñu la sunu borom di nettalee bi mu nettalee xisa Noohin ba noppi teg ca ne wa inna min shi'atihi la Ibrahima iz jaa rabbahu bi qalbin salim iz qaala li abiihi wa qawmihi maada ta'buduun ay ifkan aalihatan duuna allahi turiiduun famaa zannukum bi rabbil aalamiin fa nadara nadratan fi nujum fa qaala inni saqim foofu la sunu borom di nettalee ni Ibrahim ci kuréelu Noohin la bokk ndax moom dana andil boroomam xol mu set wecc ndax waxoon na baayam ak i nitam leen lu ngeen di jaamu ndax ay fen ngeen jàppee ay yàlla di ko jaamu lu ngeen jortu ci yàlla mi boroom ñu nekk noonu lay def ci yéen daal di xool vidéo yi daal di wax ne dama tawat am na benn aaya boo xam su doon la ci ne ba mu leen ne ma haadihi tamasil lati antum laha akifun di leen laaj ne waaw yéen xërëm yii ngeen sax di ko jaamu lu doon dañ ko ne wajadna abaana laha abid ñu fekk suñu bari ko jaamu ñun leen laqad kuntum antum wa abaukum fi dalaalin mubiin yéen ak seen i baay ci réew bi ñett ngeen nekk ñu ne ko waaw aji'tanaa bil haqqi am anta mina laa'ibiin ndax dangaa li nga wax danga bëgg ngay wax sa dëgg-dëgg ngay wax wala dangay foog dangay foog ci di maabu di suufeel sunu xërëm yi mun leen bal rabbukum rabbu samaawaati wal ardi alladi fatarahunna wa ana ala daalika mina shaahidiin wa tallaahi la akiidanna asnaamakum ba'da an tuwallow mudbirin